mitin bi dafa am beneen problème mooy man mi ko doon déglu rajo damaa yaakaaroon ne Sonko la ñuy mitin ah bon waaw loolu lu tax nga ku jël micro bi danaan Sonko ba sa temps jeex nga teg keneen ñëw Sonko Amadou Ba Aliou Sall Pape Malick Ndour dégg nga ma Lat Diop ku jël ñëpp Sonko lañ fa tudd Sonko tudd ñu fa Macky ma ne moom moo leen ko dajale woon voilà ndaje bi nag maanaam Amadou Ba lañ doon investir ci pet waaw boo xoolee Mbaye Dia mi nga xam ne noonu Amadou Ba la ñëw waaw Abdoulaye Daouda Diallo noonu Amadou Ba la ñëw dégg nga ku mel ne ay ñoom Cheikh Omar Anne ak maanaam képp koo xam ne doo waa Amadou Ba rek maanaam keroog di ko ci marche bi mitin bi kenn moo leen rax muy Abdou Karim Sall parce que moom waa boor bee la mais Abdou Karim bi mu ñëwee xam nga APR daj maanaam mobilisation ba ci bu démb bii ñu doon def Thiès mobilisation foo ko gis APR maanaam transiment yi la touristine APR Mbaye Ndiaye du andi nit Mame Mbaye Niang amuti nit Pape Gorgui Ndong amuti kenn amuti nit maanaam Abdou Karim Sall moo fa xaw a desee nit looloo tax bu ñëwee dañ koy salusi bi mu ñëwee indi ay nitam léegi nag dem ba gis nañ lii kat nekk te du mitinu Macky waaye mitinu Amadou Ba la booyee jël seesi di dóorante dégg nga noonu lay problème bi léegi mitin boobu moom échec total la bu dee bu démb bi nag maanaam boo xoolee ci kanamu Macky Sall gi ngay xam ne li mu bëggoon am ko Thiès waaw ak pourtant moom kii na dama ne la ba ne soow mi mburu dama ne la baax boo xoolee ci kanamu Macky Sall bi ak ñàkk far ba moo lay wax ne mitin bi échec na ah oui léegi maanaam effort biñ ci def ak liñ bëggoon amuñu xaaj bi waaw ba pare bëggoon nañ heure bi fekk Abdoulaye Dieye corrompre waa Thiès ba nangu maire kii ba nu mu tuddati maire Birame Souleye Ba Macky Sall ñëwee dem fa directement loolu nag daa échec waaw Birame teel sa maire yi ba mu dëgër gën waaw APR dem ci dëkk boo xam ne yow maire yëpp amoo fa maire maanaam Macky Sall APR daa perte Thiès ba xalangu amu fa benn maire buy existé bu APR moom ba pare bëgg faa yaakaar na yow yaa moom dëkk ba waaw moo tax ay Tamba ak fu ne nit jóge na fa waaw ak bëcc yi dal leen ak jàmm yéen ñu nuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 jërë ngeen jëf ginnaaw ba dégloo analyse bu am solo boobu nga xamante ni kii di Cheikh Bara Ndiaye doon def na ko jëm ci mitin bi nga xamante ni waa parti bi di APR di parti président Macky Sall amaloon noonu ko ni kii dimanche bi ñu génn fële ca Pikine kii di Cheikh Bara Ndiaye indi ci ay jàngat yu am solo jëmale ko ci li nga xamante ni mooy boobeele meeting waaye méngale ko bu baax a baax it ak meeting bi nga xamante ni meeting yi nga xamante ni parti bii di Pastef ñoo ngi koy am rawatina bin defoon fële ca Kër Massar ni ki jamono yeenu génn wala ci weer bi nga xamante ni moom la ñu génn Cheikh Bara Ndiaye di xamle bu baax it ni kii di ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa APR dañoo dem ci ab terrain bu ndaw rek ngir bëggoon koo feesal waaye yàlla dogal na nit ñi sax la nga xamante ni moo ci waroon dëgg-dëgg taxul ñu def ko wala ñoom nañ ko fooge woon amewul noona muy xam le bu baax it ni ñoom kat bu fekkee waroon nañoo fesal seen ni def comme li nga xamante ni la ko waa Pastef defoon dal di fay lamp yi taal li nga xamante ni moom moo di seeni téléphone kii Cheikh Bara Ndiaye di xam le ni kat loolee ñoom bu fekkoon yàlla def nañu dugg ci di nga gis ministre bu ñibbi sax te du yóbbaale téléphone am ngir xam ne ni kat moom kii di Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xamante ni ñoo woote woon ay sàcc lan maanaam képp ku fa taaloon sa téléphone ngir jéem a def li nga xamante ni la waa Pastef defoon maanaam lim ko junj daal mooy dinañ sàcc sa téléphone maanaam ña daje woon ñëpp ay sàcc yu daje ci seen biir ba boo yëkkati woon sa téléphone sax ni danga koy daal di nga gis ministre boo xamante ni kat dina ñibbi te du yóbbaale li nga xamante ni moom moo di téléphone waaye Cheikh Bara Ndiaye ñëw bu baax it ci fay gi nga xamante ni ñu ngi koy fay wala boog mu ni fay ay nit ngir ñu ñëw ma yokkal la sa mbooloo muy bari na ay jeunes yoo xamante ni kat dañoo ñëw ba jël li nga xamante ni moom lañ leen joxoon waaye avant mitin bee tàmbali ñu ngi roñaat seeni woto di ñibbiwaat moom Cheikh Bara Ndiaye wax na ci xeex bi nga xamante ni moom moo fa am muy li ko waral rek da di ab ñàkk déggante buñ ci dafa am ci seen biir mu ñëw ci Amadou Ba it bu baax a baax ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko léegi di wax ni mbir mi Macky Sall la Cheikh Bara Ndiaye di xam ne ni kat kii di Amadou Ba xam ne ni mooy numéro 2 te budul Macky rek moom la kon
loolee moo waral kii di Amadou Ba di gëmloo waa APR ni leen mbir wala waa Benno Bokk Yaakaar ni leen mbir mi kat Macky Sall la ngir kat bu ëllëgee bu dul Macky di moom bu boobaa discours bi nga xamante ni moom kii di Amadou Ba moom la doon wax ci ki nga xamante ni mooy président Macky Sall bu boobaa discours bi day valable ci moom Amadou Ba ndax kat dañ naan kon moom Amadou Ba taxawaay bii la amoon ci président Macky Sall kon ñu nañ ko jàppale moom Cheikh Bara Ndiaye gis ni loolu lépp daal moo jàpp ni ay dóor la yoo xamante ni rek kii di Amadou Ba da koy dóor waaye nekkul loo xamante ni daf koo gëm moom Cheikh Bara Ndiaye kon niñ ko dégg mu jeexale ko ci meeting bi nga xamante ni amoon na fële ca Thiès di xam ne ni kat moom kii di président Macky Sall ni mu bëggee woon meeting bi kat yàlla wala boog tournée bi muy def Thiès ni mu ko bëggee woon ameewu ko ni comme niñ ko déggee jërë ngeen jëf.